Assalamualaikum, maa ngi di ñëpp man la seen frère Ousmane Sarr tay nak diñu ñëw rek ngir wax ak suñu président muy le président Macky Sall parce que tay nak dañu japp né yag nañ leñu wax né Macky Sall respecté wuñu faalé wuñu waye tay amna lu koy firnel li koy firnel moy jekk nañu jekk rek yokku ciéb bi yokku diwlin bi nit ñi né pat ñu yaakaane fa la yam ñu jekk jekk ñu yokku ciment yokku fer yokku yassedes ñu yakane sax fofu la yam ñu dem ba jimbo bi nga xamne sax juroomi deureum ñun dañuy judd fekk mu jar juroomi deureum te mu yag ray suñu papa ak suñu yaay donc ñu ñëwaat encore ñu yokkar ko diñu ko jaay fukki deureum donte na baaxul waye li nak day wonane ci rew li bu amé rew mu dafa soxla ay domam rew mi dafa soxla ay ben senes bu conscient ben senes bu taxaw ben senes bu deugar senes bo xamne dina taxaw mëna résister loolu parce que bu fekké ne ñun senes bi jëluñu suñu ay responsabilité ngir jakarlo ñi ñu jité sañ leen wax dëgg bu fekké ne wax diñ leen di wax ñoom dem nañ ba déggatuñ ko wala dañ ci gis seen bop moy niñu koy fajé moy nañu wacc ci mbedd mi jakarlo ak ñoom xex bi nak ci mbedd mi la ci mbedd mi moy xex bi parce que bu fekké ne Macky Sall liñ koy wax depuis bobu légui mënu ko dégg bu fekké ne liñuy wax débat ci radio ak télé diko wax mom mënu ko dégglu bu fekké live yi def ci Facebook yi def TikTok yi def fenen mom mënu ko dégg lim mëna dégg moy nañu wacc jakarlo ak mom parce que nak bu fekké famille bi nga bok kenn mu seyor normal tank buñu la falé bour kuy baado la wala moydu waye nak tay gis nañu né conséquence bobu moñuy dal parce que dañu jël ko xamanteni ni famem sax xamuñu lan moy ndomal tank xamuñu lan moy nguur ñu jox ko nguur gi légui nak au lieu que mu doxal ko ngir dimbalé baado la yi mu dimbalé ñi nga xamanteni amuñu mais da ko jël ngir fayanto da ko jël ngir rattraper li nga xamni mom la wéssu won ci galère papam di def gardien yaayam di jaay gerte tiaf daw xey sax daan am problème dundu lolu nak dundu gog ser gog mu don dundu la bëgg fayé ko tay ci ñun sénégalais waye li day wone né Macky Sall ba do la Macky Sall xamul négocier Macky Sall xamul du nit ko xamanteni da ngay naxanté ak mom waye nit ko xam da ngay jëflanté ak mom muy gis la motax ma ngi wo population bi ñun nak amna li ñuy préparer buñ ci noppé dinañ leen wax lepp li ñu narona def waye ñi ngi ñaan bu boba yeen askan bi na ngeen wajjal seen bop tok seen ru ko xaar xamne ki ni ñu nara jakarlo ni du ay élection moko fi jëlé waye ay yatt ak ay jaasi mo fi jëlé genn ko palais bi jobbu ko kasso ba paré att ko haute trahison parce que Macky Sall dafa trahir askan bi yépp bép sénégal la Macky Sall trahir tay amul benn sénégal bo xamne wartu don Macky Sall 2012 wala sax yaay don and ak mom ci M23 amu Yana Mar muy lenen ak lenen ngir diko dimbalé ngir mu fallu parce que discours bi mu don joxé té tay ji Macky Sall trahir lu amul Macky Sall dafa trahir askanu sénégal bi yépp motax liñu bëgg ñun moy buñu ko waccé ba paré duñu ko bayyi mu dem Paris dé wala mu dem États-Unis wala mu dem ci immobilier tok fa dé liñu bëgg moy nako suñu sisu réew ñu atté ko haute trahison ñu tekk suñu kasso yi parce que dafa trahir askanu sénégal yépp bëccu gu ndar kambu légui nak dafa am lu am moy dundu wu sér gi ñun dañ ci am responsabilité moy gis ngeen 5000 francs yi ñu doon jël ak sandi ci ñu doon jël ak tisset yi ñu doon jël diko sol di dugg ci car ñaga ndjay yi di yor suñu ay pancarte di yuuxu ñun ñi wërlo suñu yaay boy yi bañu sonn ba dootuñu mëna def dara tay loolu moy fayeku waat ci ñun parce que 5000 francs yoy ñu doon jël ndakate xaalif la bo xamanteni ni ñom dañu ko jëlewon ci suñu ay caisse diñu ko dello te buñu démé nak ba war ko compléter waat ci suñu poche lañ koy jëlé waaté motax képp ko xamanteni doon la jox ay tisset ak sandwich ak 5000 francs dundu gi ñuy dundu sax yow da nga bok ci ñi nga xamné yañu ko tek parce que da nga ci contribuer parce que yeena nangu ñu def leen ay moton yeena nangu di jar ay 2000 francs 3000 ci doomu adam ak doomu adam limu séré ak yalla fi mu tek doomu adam yalla ne lepp lu bind doomu adam moma ci gënal ki nga xamne mo gën sax ci minde fi yalla bind yépp sax yalla ba nek ba da ko def doomu adam parce que bu ko neexo mu def ko benen xet tay di ñu taxaw di ñu jar ay 5000 francs ay 3000 francs ñukay jar ñuy jënd suñu ay carte quoi ñuy jënd suñu ay carte ñuy voter ndax benn 3000 francs benn 5000 francs tay di ni li ñun ñi nga xamne ñoko doon def ñoo ñuko tek suñu bop tay légui nak limay woon nit ñi moy préparez-vous ñun ñoo ngi ñew té buñu ñëwé nak dinañ xamné ñëw nañ té dinañ xamné xex bi dootul ci mbedd mi xex bi do safra xex bi dootul ci bir kër yi dootul ci wax ji waye xex bi légui ci mbedd mi la jakarlo Macky Sall wan ko né ko sénégalais yi dañu sonu sénégalais dañu jaxlé sénégal dañu tay té da nga trahir peuple sénégalais bi té peuple sénégalais loolu tay dina jël ay responsabilité ngir xex ko du nangu kenn di ko xexal nañu baay délégué combat yi bu ben guimer sanga gëdja wax ñe no gi temps fu nekk lu taw waxul non ku nekk ci ñun la nga jël sa ay responsabilité xamné xex bi sa xex la ya ko wara xexal sa bop keneen du la ko xexal
donc lolu kessela.